bar mi nga xamni modi machallah bokku ci écrit boy ñaan de di wadjal bu baakha bax li nga xamni moy combat bi mu fassiyene amal ak général Bumbour nek ci écrit bombardier lolé nak ñu fassiyene béré drapeau talasila maire bu diwanu ties ñu fass ko yene amal fukki fan ci wéru juillet gi tax ki nga xamanteni moy njitu mouvement M3D di Mourid Ndiaye am ndimbal lu am solo lo xamni jappale nako ko ci walu ko waccay wi di nuyu sunu leader Mourid Ndiaye di ko ñaanal bu baax parce que tay li lepp mom la parce que dañu am combat muy sami bi di ñew bi stop ba ki dem lan fi jaar rek mu ni signature ba man may defat tisset yi defat cab yi defat lepp ba bu ngeen démé état ba bu ngeen démé signature ba yalla may leen ndax wa lool nak dang ko ci sante bu baax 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 diko ñaanal nak ci ni mu xam suñu nako ni mu jëm xëc muy ties quest bi mu jëm xëc yalla ko suñu borom tek ci loxam parce que Mourida xamna ni mi ngi def social lo xamne tay ji ken yegul ño xamne mo leni def social te ken xamul te gëm na ni mais tiessa us bi bu ko ko joxe wa ñun ñepp wa ñen ci ji sun bop quoi kon nak mourid diko ñaanal limu bëgg moko xam yalla ko sun borom dafal parce que tay la ñew ni rek gis nga tay ni mënuma ñewal nga xol tisset yi parina ma ñew xol tisset yépp ñi ni mu tek ni ta kon ki amuñu fayal ki man buma amone benen bu melni mom wala ñaar bu melni mom defena ni mom duma sonu ci lam suñu grand la suñu père la suñu lepp la ñu koy ñaanal guddu fan ak wergu yaram mu doon jappale bo xamanteni ñi nga xamni ñoy encadrement wu machallah rafetlu nañu ko bu baaxa baax ndax japp nañu ni ñew na ci waxtom te amna solo bu baaxa baax waaw di contane lolu ci baye Mourid Ndiaye li mu def ni nit ñi di accompagné machallah di and ak mom guddé ak beccé suba ak ngor muy suñu mbeur di suñu lepp yalla suñu borom dogal mu am combat baye Mourid Ndiaye yeug lool may ko ay t-shirt may ko ay car niko signature ba solal li inshallah lamb je dina yëkëti tant de t-shirt jox lako kon baye Mourid Ndiaye amuñu fayam ñu ngi koy sante diko ñaanal yalla suñu borom maire Thiès Ouest bi nga xamanteni mom lay xëccio yalla ko sama borom defal ndam ndax nit kat bu la diggé agn jox la ndek sa xel dina dal te li muñu defal ni kat xamna ni insha allah ñun ñu ngi ci ginnam ndax gëm na ni lepp lu muñu dig dina ko def te xamna ni amna yene bo xamanteni ci waccés nañ ñaan suñu borom ñun ñepp ñu and jappalé ko sama borom nangul ko li nga xamanteni mom la bëgg ci contane ci mom diko ñaanal sama borom li muy xëccu yalla nako sama borom defal ndam defal ko ñepp wa ñun nak ñu ngi ci ginnawam fu mu soxla dinañ ñew fekk ci ko contane nañ gis nañ lim ñu defal te ñu ngi ci ginnawam tay ñu ci ginnaw ëlëk inshallah képp ku ñu am tay inshallah dina ko yegg bu baax wa ñu ngi siyar ñepp da no nekk ci jamono ju metti ñepp xamni après le covid mbeuri sonno nañu lool amuñu kenn ko xamni talal na len loxo mbeuri nekk ci ay jafé jafé ba bi saison bi boité ku ci nekk lo juggé ngir mëna wajjat entraînement yi ak défarat écrit bi don vrai problème yalla def ici au niveau de la région de Thiès particulièrement au niveau de Thiès Ouest am ben gono gu fi juk ni mam limay yëngu moy di dimbalé wa Thiès Ouest duruma xaliss la joxé mais joxé ay initiative lay def de développement yo xamni lay indi muy mbeur muy ko dul mbeur ouvrier ku ne da nga man di ci yëngu di ci gis sa bop di yor sa njabot te do son Mourid Ndiaye jappalé nu défarata ñu suñu écrit jappalé ñu écrit bi ay moyens jappalé mbeur yi organiser leen ni leen légui lamb rek doyul organisez-vous en GIE su ko defé même bo leen amul combat da ngeen mëna dem di démal seen bop te loolu defena moy politique de développement li nga xamni mom lañu gëna soxlo dans ce 3e millénaire là président mouvement dogu de guddegal di xamlé ni tagat yaram ci bopam la maire yu diwanu Thiès wara gëna jappalé ngir taxawu ndaw ñi ci li nga xamanteni ci lañuy yëngatu xol sport limuy défar pañ nan ko ba xeyna tay sax nit ku doon ku bëggona def ben événement surtout yene décision yi nga xamni ñi ngi nekk ci kaw da nañ fexé ba def ben affiche bu mak ci sport pour mëna stabiliser population bi ndax ñooñu bu seen xel nekké ci sport rek da nañ japp ni da na am masse bu bari bo xamanteni ni ñom canaliser nañ leen d'abord ñu xol sport li nga xamanteni ni mom lay relier
lolu kon sport war nañ ko jox gëdd bo xamantene ni ci forme yépp nak war nañ ko jox sport ñu xol lan la ci maire yi défar commune lan lañ ci def mu doon programme yo xamantene du tay ji ñun manam gënna no motivé ngir ñu mëna taxaw ngir sun li na ci sun xol ak ci sunu yene ñu mën ko sotel manam sunu askan